حي على الفلاح حي على الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أعود وأوصيكم ونفسي بتقوى الله mbokk yi ñi ngi sant yàlla di ko dimbali ko di ko yaakaar di ko doyloo di ko jéggulu sunuy rëcc-rëcc di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di seere ni moom la yàlla yónni sun borom moomu nga xam ni amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul moom ndawam li mu yónni ci ñun di muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nangu ne ndawul yàlla la di ko seere di julli ci moom di julli ci ay saxaabaam di ko ñaanal di ñaanal képp koo xam ne topp na ko ba kera bis penc di taxaw mbokk yi alquran day dañoo woo ci baat bu làmboo njariñ lu bari baat bu ñuy wax al ihsaan mooy njekk mooy rafetal rafetal nag lu yaatu la waaye ka ca gën a jekk mooy nga rafetal sa jikko rafetal saw doxalin rafetal sa jëflante sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala inna allaha ya'muru bil adli wal ihsaan yàlla nee na dama leen a digal ngeen maandu tey def njekk te li gën a jekk mooy nga jëme njekk googu ci wormaal yàlla ak jox ko cëram lilladina ahsanu alxusna wa ziyaada alxuraan nee na ñooñu nga xam ne ñi ngi def njekk di rafetal man yàlla danaa leen fay àjjana kon loolu mooy wane ne kon njekk googu kat lim ñuy jural mooy àjjana kon njekk googu ci lañu war a nekk suba ak ngoon di ko nooy yi guddee ak bëccëg yàlla nee na waxsinu na ngeen def njekk di rafetal ndax man dama bëgg ñi rafetal suñ borom nee na ngal la soo seetloo sa bopp da nga gis ni defal naa la njekk ku bare njekk ku bari man yàlla defal naa la ko waa ni ma la def ak li ma la defal xanaa doo ma ko fay wa ahsin kama ahsana allahu ilayk yàlla ni ñooñu nga xam ne ñooy rafetal di def njekk nee na su ëllëgee day wala tey nañ xam ni man ku leen jigalaa inna allaha qaribun min al muhsin ak yeneen woote yu bari yoo xam ni dañuy woo ci ñuy def njekk jikko ju rafet jooju mbokk yi njekk googu ak rafetal googu yàlla ci gën a yey ñépp yàlla moo ñu ko jàngal te dëgg njekk jëm ci yàlla mooy nga fas ni gëm ni yàlla rek moo bind yàlla rek mooy wërsëgal yàlla mooy joxe mooy xañe yàlla mooy jariñ mooy lor yàlla mooy doxal àdduna bi nguuram gi sequ ko kenn wala ñuy tudde tawxiidu rububiyya nga wéetal yàlla ci ay jëfam bokk na ci rafetal googu it nga wéetal yàlla ci say jëf ni ngay kenn la yàlla xam ni asamaan si ba mu koy bind sequ ko kenn suuf si ba mu koy bind sequ ko kenn wërsëg yi su la koy jox du ci tàggu kenn su la koy xañ du ci tàggu kenn noonu nga ko war a kennale yow it ci say jëf nga war cee bañ a boole kenn say jëf mooy say jaamu yàlla nga sellal ko jagleel ko sunu borom rek kenn bañ cee am ab cër bul ñaan ku dul yàlla bul dimbali ko ku dul yàlla bul jaamu ku dul yàlla bul woo ku dul yàlla bul wakiirlu wala ngay doyloo ku dul yàlla yàlla ngay def muy sa lépp sa jaamu danga ci kennal yàlla iyyaka na'budu
wa iyyaka nasta'in kennal yàlla it ci yenn wala ci ay àqam, kennal yàlla ci ay turam, kennal yàlla ci ay melokaanam yi nga xam ne boole bokk ko kenn moom sunu borom subhanahu wa taala. loolu ci njëkk la bokk, nga xam tur yi yàlla yeyoo te mu rafet, melokaan yu mat yi yàlla meloo te alxuraan saxal ko, sunna saxal ko, nga saxalal ko te xam ko, di ko ca jaamu te bañ caa yokk bañ caa wàññi. bokk na ci njëkk googu mbokk yi, nga jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko muy sa royukaay, def ko muy sa njiit, def ko muy sa imaam, bañ a teg kenn ci kawam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo gën a kawe ñépp ci koo xam ni da nga ko war a topp wala da nga war a xëñtu mbooram. ku ñuy topp rek dañ ko war a natt ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom mooy ki nga xam ne dëgg-dëgg mbir yi, dëgg-dëgg moom mooy ki ñuy topp, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni. soo bëggee delloo yàlla njëkk da ngay topp ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ŋàbb ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te loolu nag fi muy feeñe dëgg-dëgg mooy nga gis wenoon yoon wu bokkut ak sunnaam nga bàyyi ko fa, wala ngay layal wala ngay wëlbati ba fexe daal ba loolee nga nekk nga layal ko ci anam goo xam ne xaj na wuute naag sax sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye yow ngir bëgg a topp loola rek tax na sunna yonent bi ngay wëlbati ba mu dëppoog la nga xam ni moom nga bëgg. déedéet, sunna yonent bi du fekk kenn waaye des koy fekk si. mbokk yi, bokk na ci njëkk googu mooy ngay sant yàlla ci xéewalem yim la defal te di ko seetlu. xéewal yooyu nga koy wax ci saw làmmeñ ak ci sab xol di ko yëg, nga koy jëfe ci say cër, nga nangu xéewal yooyu. wa ma bikum min ni'matin fa min allah. loolu bokk na ci delloo yàlla njëkk. yàlla defal la xéewal goo xam ne kenn fekk ko ci, kenn yëgu, kenn dimbulewu ko ci, ba pare nga cay sant ku dul yàlla wala nga koy askanale keneen ku dul yàlla. loolu bokkut ci delloo yàlla njëkk gim la defal. mbokk yi, bokk na ci delloo yàlla njëkk mooy ngay def say jaamu yàlla ni ko yàlla digle. ngay jaamu yàlla ndax loolu la tax yàlla bind la, loolu moo la indi fii ci suuf. di julli, di woor, natt azaka, aj màkka, jikko yu rafet yi, coog say waajur, rafetal jëme ci say dëkkandoo, dëggu ne mboolem jikko yu baax yi nga jikkoo ko te yàlla rek tax. loolu mooy dëgg-dëgg delloo yàlla njëkk gim la defal. loolu mooy rafetal jëme ci sunu borom. bokk na ci rafetal ji sunu borom mbokk yi, ngay yëg ni yàlla jige na la. yàlla lu la jige la. ngal la waaye soo tiitee wala nga jàq wala nga jaaxle làmb ko, ndax moo gën a jige képp koo xam ne sa xel dana ci dem, wala képp koo bëgg a làmb rek yàllaa ko gën a jige. yàlla moomu nag su fekkee saa yooyu jaaxle foo toll sa xel mi ngi dem ci moom, yaa ngi koy bàyyi xel, su boobaa yow yaa ngi koy delloo njëkk dëgg, ndax mooy ki nga xam ne laa yaxfa alayhi xaafiya, dara du ko ump. keneen koo dem ci moom rek yaa koy expliquer sa bopp, yaa koy leeral, waaye yàlla moom jarul nga koy leeral dara, lépp leer na ko naññ, njëkk nga koy wax. soo koy waxit ngir ñaan ko jàmbat ko la, waaye moom lépp leer na, lépp ni mu ko xamee yow sax xame woo ko noonu moom sunu borom subhanahu wa taala. kon delloo njekk yàlla bokk na ci nga yëg ko ci sa xol, ragal ko, màggal ko, réyal ko ci sa xol moom sunu borom subhanahu wa taala. jamono ju nekk ngay bàyyi xel ni moom mooy huwa shahid, mooy ki nga xam ni foo jamono ju nekk rek moom mi ngi teew, fadduwut. xam-xamam ak yërmandeem ak kattanam mooy li mate fépp nekk fépp moom sunu borom subhanahu wa taala. bokk na ci njëkk googu mbokk yi mooy nga sellal say jëf, dëggal sa yéene, doo gestu menn mbindeef, doo gestu lenn it, moo xam mbindeef la wala njariñul àdduna la nga koy gestu bàyyi sunu borom. doo bëgg di jëf ngir ñu lay tagg, say jëf li ngay def wala nga koy bàyyi du aw tagg tax, du nit ñi di la ci yéem moo tax, wala nit ñi di ko rafetlu wala ñu koy ñaawlu. déedéet, yow del def ngir yàlla rek.
ndax moom rek mu amuk fay moom rek it mooy ki nga xam ne soo ko defalee mu amal la njariñ waaye nit ñi seenu tagg ak seenu xas amul benn jeexit ëllëg yawmal xiyaama tey fii rek lay yem tey ñoom seen bànneex kenn mënu koo dab suñ la taggee tey ëllëg mën nañoo xase suñ la xasee tey ëllëg mën nañ laa tagg te amuñ lenn lañ lay récompenser amuñ lenn luñ la mën a jox kon nag yow na nga sellal say jëf jëme ko ci borom bi subhanahu wa taala moom dong mbokk yi bokk na ci njekk googu mooy féeteeg yàlla te lu jafe sunu jamono ji féeteeg yàlla te loolu fi muy firndewoo mooy nga seet ñi ngay àndal ku féeteeg borom bi rek nga féeteeg moom ku ko wan ginnaaw nga wan ko ginnaaw loolu mooy dëgg-dëgg féeteeg yàlla ma yàlla wala wal bara waaye koo xam ne yow da nga koy jàppe sax kilifa mu wax ay wax yu juunu ci gëm-gëmu lislaam ci tëraliinu diine yow nga ni naa xool loole nu ma ko layale naa xool nu ma koy tontu di ko meral di féeteeg moom dëgg-dëgg féete daanaka la nga xam ne moom la def diine lam def yàlla yow sa yoon nekku ci loolu dara jaru ko ci àdduna da nga yéemu ci kiy wax dañ koy tudde kilifa ak diine mu wax lu ñaaw ci sunu borom subhanahu wa taala wala mu wax ko ci diine jii mu yéem la waaye la lay gën a yéem mooy mbooloo mu bari ma nga xam ne ña ngi ko cay tàccu topp te ginnaawam di ko layal ak sax ñoo xam ne dañuy tuddoo diine di ko jéem a wutal ay lay waaye ñoom ana ñoo laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmi al axir yuwadduna man haddallah nit su gëmee dëgg yàlla ku fi bàyyi yàlla mu bàyyi la ku ànd ak yàlla mu ànd ak yow waaye du ànd ak ay jëmm wala muy ànd ak ay péete déedéet li muy àndal mooy yàlla rek kem ni nga ànd ak yàlla noonu lay ànd ak yow kem na nga wàcce yoon wa noonu la lay soree moom it doo fekk mukk ay nit ñu gëm yàlla yàlla ko wax gëm ëllëg ñuy féete koo xam ni dafa noonu yàlla wala dafa wàcc yoon wi nga xam ne moom la yàlla rëdd ak kooku lu mu la jige wala kaanu abaahu wala sa doom la wala sa mbokk la wala sa xarit la lu mu mën a bokk ak yow wala yéen a bokk dëkk lu ngeen mën a bokk da ngeen a bokk liggéey lu mu mën a doon rek su fi bàyyee yàlla bàyyi ko waaye di supporter koo xam ne moom daa la muy def dafa wuuteeg li yàlla digle dafa wuuteeg li yàlla jàngale ba pare yow ngay ànd ak moom bàyyi fi suñu borom subhanahu wa taala lu ko jàpp waa ndax kooku moo la bind wala bañ lay bind da koo yëg lan nga koy comparer ak suñu borom ba ko di ko jël di ko teg ci kaw yàlla soo féeteeg yow moom bàyyi fi yàlla rek mooy yow jël nga ko teg ko ci kaw sunu borom subhanahu wa taala ngal la waaye nañ seetluwaat sunu bopp te xam ne ay nit lañ ñu yàlla defal ay xel ay nit lañ ñu yàlla defal ay jumtukaay yoo xam ne war nañ cee mën a xàmmee dëgg akuk neen ay nit lañ yoo xam ne yàlla dañoo teral kenn rek mooy ki nga xam ne mooy sunu kilifa mooy borom bi subhanahu wa taala ak képp koo xam ne moom la ñu joxaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kuy am kilifa ci diine rek diine moo la koy jox waaye ay aada du la ko jox ak xam-xam du la ko jox ak wootewoo du la ko jox waaye diine moo lay jox kilifteef googee nga am moo xam ab yonent la wala boroom xam-xam bu teg ci tànkam siraatul mustaqim di ca woote di ca jàngale di ca yare wala kilifa ak àdduna loo xam ne dañu jiitu suñu boroom digal ñu topp ci ginnaawam digal ñu koy déggal di ko topp bañ a génn ca moom ñooñu ñëpp seenu kilifteef ci ron genn kilifteef rek la nekk mooy kilifteef suñu boroom subhanahu wa taala yooyu dañ ko war a ràññee ñun njaboot gi te bañ di rek di topp ay nit ñoo xam ni su ëllëgee suñu laajee duñu xam lan lañ leen topp mbokk yi képp ko rafetal def njëkk jëme ci yàlla fay la hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan
lilladina ahsanu alxusna wa ziyada yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy firi nee na su waa àjjana duggee àjjana nee na sunu borom day wax ni leen ndax bëgg ngeen dal hal turiduna shay'an azidukum ndax bëgg ngeen ma dolli leen ñu ne ko xanaa yow leeraloo sunuy kanam dugal ñu àjjana musal ñu ci sawara loo ñu desee la nee na mu daal di dindi kiiraay ga dox seen diggante nee na keroog amul lu leen dàqal jàkkaarloog jëmmi sunu borom ji subhanahu wa taala ba ko yonent bi waxee ba noppi daal di jàng aaya bi lilladina ahsanu alxusna wa ziyaada ziyaada mooy jàkkaarloog jëmmi borom bi subhanahu wa taala loolu xéewal gënu ko rëy yàlla nañu ko yàlla defal nasalu llaha subhanahu an yarzuqana al ihsan fi a'malina wa axlaaqina wa yuwaffiqana lil amali bi kitaabihi wa sunnati nabiyihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa yarzuqana al ixlaas fi al aqwali wal a'mal innahu bi kulli jamilin kafil wa huwa hasbuna allah wa ni'mal wakil walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira qumu ila salatikum rahimakumullah